mën nga abonné ci Khidma TV da ngay bës abonné après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu ñu mën a dugal nga mën si jot ci nu mu gën a gaawee Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement. a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barkeb Cheikhul Khadim ñoo ngi ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Mountakha sunu borom yàggal ko fi lool te wéeral aw yaramam ci barkeb Cheikhul Khadim ba lépp lu mu yéenee liggéeyal sëriñ bi mu defe ko nam ko bëgg te ànd ko ak mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp. waa daayira Xidmatul Xadim bi nga xam ne ñooy bale mboolem li wër jumaa ji guddi ajuma ku ne ba fajar ñoo jugoon tey seet si suñ kilifa sunub sëriñ di kenn ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi ku ñëpp ràññee koo xam ne guddeem ak bëccëgam lépp ci liggéeyub sëriñ bi la ko def ak ndigali sëriñ bi rawatina xasida yi nga xam ne moom lañ ko fekk muy ab liggéeyam te du jëlal benn bis ba benn waxtu woo xam ne xëyut nekk ci muy Sëriñ Saalihu Mbàkke xasida ñoo ngi koy ñaanal Sëriñ Tuubaa suñ boroom yàggal ko fi lool ñu ngi taxawlu suñuy kàddu ta ñaan lépp lu mu fi wax mu doon njariñu biir ak lu bitti ñëpp mën koo jariñoo muy lu jullit ñëpp mën a jariñoo la suñ digganteeg suñ liggéey bii nga xam ne amuñu dul moom muy daayira Xidmatul Xadim yi nga xam ne mooy bale jumaa ji guddi ajuma gune ba fajar sëriñ bi bismillah billahi min ashaytaani rajim wa min kulli man lam yuhibbani min arrijali wannisa wa inni u'iiduha bika wa dhurriyataha min ashaytaani rajim rabbi a'uudu bika min hamazati sayatini wa a'uudu bika rabbi an yahdurun alhamdulillahi ala shaykh alxadim wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin sayidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimi dawi ridwani wa tamkin mbokk yi ñu ngi leen di nuyoob lislaam leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di jiital ci nuyoo bi kilifak njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp muy Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal suñu borom bàyyee ko fi ba ak dundam doon kéemaan ci ñëpp te yokk ak wéram yokk kàttanam yokk ak manam ba naal yi mu naalal Sëriñ Tuubaa yëpp àgg fu kawe njort te nu ànd koog moom ci darajay mbootum liggéeyub Sëriñ Tuubaa bii di xasida yi gannaaw bu loolu wéyee ñu ngi ciy teg suñu mbokki taalibe yi di waa liggéeyal Sëriñ Tuubaa mooy Xidmatul Xadim waaye nag wax baatu boolof bi daf maa gën a neex liggéeyal Sëriñ Tuubaa di ñu yàgg a bége ci sunu xol te yàgg naa suñu seex naa xam nga ci dara ngir xam ne liggéey bii ñuy liggéeyal sëriñ bi benn liggéey féetewu ko kaw ndax sëriñ bi fu mu mës a toll rek mi ngi junju sama tabax bi nangam sama tabax bi fu ne rek ci ay mbindam mi ngi koy ci boobu jumaa ji la ci jublu bi ñu doog a sañ ci Tuubaa mañ defar kërug Daaru Xuddoos ki mu doon kër gu rafet ñu sàkket ko ay sàkketi weñ sàkket yooyu ñu feteñ ko rafet sëñ Mor Jaara ak sëñ Bousso bi ñëw fa seet si ko bay dem ne ko sëñ Bousso bi ne ko war ngaa sant sa borom lool de lu mel nii de yow yaa ko fi njëkk a am wér gu mel ne mu ne ko yéen de kon gisu leen li ma sama borom wan gis na tëba kër gi gis naa ko mu doon wan na ma ko mu doon ay weñ wan na ma ko mu doon ay doj mooy biñ ko sàkkatee biñ ko sengee ak biñ ko tabaxee daane ko sama tabax bi ma fi defal sax de xamal na ma ne bu àggee yéen a fi jiite wax joojee mi ngi firndewu ci bañ ubbee jumaa ji ba tey ñoom ñaar ñoo ngi seeni sët ñoo fay jiite loolu di wéy rek waxi Sëriñ Tuubaa noonu la mel bu dee lu mel ne liggéeyal sëriñ bi nag liggéey ci boppam rek day lu munta ñàkk ndax nit dafa xaaj ñetti xaaj xel mi ak yaram wi ak ruux gi ñett yooyu nag balaa nit a nitee ñu di ko tudde nit
faaw ñett yëpp di dox léegi nag bu ñett yëpp wéree di mel na mu war a mel ci doog a doon nit ku nite moo tax nag suñ borom ngir bëgg nit dellu ca nam ko bëgge moom ak xam li ko tax a jóg te ne ca moo tax mu sàkk ci biir nit ñi ñoo xam ne moo leen di baaxe lu tax ñu mën a xamal nit ñi fa ñuy jaar loolu it mel na ne Sëñ Tuubaa am na ci tawféex boppam joo xam ne moom jëlewu ko fenn ci boromam rek la ko jële fu mu toll mi ngi wax raafaxani tawfiq wal ilham tawfiqu haadin qaadahu l ilham nga xam ne suñ borom ci boppam moo ko joxal boppam tawfiqu rabbi nasaha biiral laxa fantasaha wali siwaaya sasaha kulla saqan wasulami tawfiq jooju nag moo ko may mu jëfe ci tërbiye jëfeen woo xam ne kenn mësu koo jëfe sëñ bi nag bi mu ñëwee te gis ne dafa war a soppi defar lépp ndax lépp teg nañ ko ci loxoom ngir mu war koo defar dafa daal di fexe mel ne lu maasale li fi newoon ba maasaloo mu doog a sosaat nag lu yees loo xam ne du ca génne la ca nekk li mu fi fekkoon waaye da ko cay dugal ba noppi dugal ca lañ bàyyi woon tam waroon ca mën a ne moo tax fu mas a sanc fu ne li muy njëkk a def mooy day def daara ju ñuy jànge mooy jëm ci xel mi moo def tool yi ñuy liggéeyee mooy jëm ci yaram mi jàkk ju ñuy jullee mu jëm ci ruux gi ñett yëpp ànd di dox bu ko defee it bi muy joxe sart ci murit dëgg ni mu war a mel gis nga xidma la njëkk a tudd baatub xidma tuubaa li habdin muridin saadiqin lahum bi xidmatin boo ca yemoon mu baax aw bi xubbin bëgg ba tey boo ca yemoon baax na aw hadiyaati wala ngay joxe sa alal dafa mel nag seen liggéey bi ñett yëpp da ciy bokk da ciy ànd xidma moom kenn mënu ko ci génn ndax mooy jëmmi sax tur yu far te it ay jëf la aw ñaq di génn kon mooy xidma aw bi xubbin cofeel gi moom kenn nattabliwu ko ndax nit lu ko tax a bàyyi ay nelawam ci ëpp ci ñuy liggéey budul ñëpp ku ci ne am nga sa liggéeyu bopp booy xëy di ca suturlu di ca yaakaar loo yóbbu ci sa njaboot ak loo jox Sëñ Tuubaa addi dañ cay xëy suba ba wàcc jot ñu war a noppalu waaxu jubali jumaa ja fanaani fa jëf bu bët set loolu kon bu ko ak cofeel jiitu wutoon du mën a am aw hadiyaat yi ba tey mi ngi ci biir ndax yëg naa ne saa yu ne dañuy dajale seeni alal kenn ku ne loo mën ak loo mënul lépp di ko yëkkati di ko defaat ci biir liggéey bi ñuy wut ay jumtukaay fu ñu toll yaakaaruñ ci kenn wéeruwuñ ci kaw kenn du état du kenn lépp ñu di ko defalaat seen bopp ngir liggéeyab Sëñ Tuubaa bi mën a ñoŋ ba jumaa ji ko fa jaar da nga xam ne fii bàyyiwuñ ko noonu saa yu ne ñu ngi koy topp ak a defar te it Sëñ Abdul Ahad dafa waxoon ne adduna moom ni ko yàlla bindee mooy du kërug noflaay yàlla indiwuñu fi ngir bëggal nu indiwuñu fi ngir noppal nu ndax bi ñu fi wàccee suñu ñaari waajur yi ne woon ci àjjana te tooñ mooy dañ leen suñu borom dañ leen tere woon ak garab ñu jëfandikoo ko suñu borom ne alaman hakuma an tilkuma sajarati wa aqul lakuma inna seytaan lakuma aduun mubin ñu tuub daal ne xaala rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin suñ borom jéggal leen ba noppi nag wàcc leen ci suuf si mu mel ne kon dañoo defoon loo xam ne raya ca waroon ñu jéggal leen ne la kon dañ leen di tëj kaso indi leen ci kaw suuf ngir muy kaso boobu yi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne ad dunya sijnul muumin wa jannatul kaafir adduna kaso la ci jullit di àjjana ci yéefar foofu rek la yemoon nag moom waaye Sëñ Tuubaa moo ko firi dafa am kum laaj ne ko xadis boobu ko tedd ki wax ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kaafir noo ko déggee mu ne ko kuñ ci dimbaloon ñu jël mu ne ko ab jullit adduna képp a dox diggam ak àjjana àjjana nam neexee lu dox sa diggam moom ba demagoo ca day mel ne ab kaso ci yow
ne ko ab yéefar adduna képp dox diggam ak sawara na mettee lu dox sa digg ak moom ba demagoo ca day mel ne àjjana ci yow. daane ko waaye jullit bi ñu ne yaa ngi ci biir kaso bi nag bu mu ne yàcc des na ngóora ana ngóora ku nekk ci kaso lu mu mooy day fexe ba borom bi ko fi dugal bu mu ko tooñ moroom yi mu fi nekkal bu mu leen tooñ kon de li mu war a tëdd bu jeexee day dellu këram te mooy àjjana. waaye ku nekk ci biir kaso ba noppi di tooñaat ci biir kaso ba benn ngay tooñ ka la fa dugal mbaa ñi nga fa nekkal bu sa pen jeexeet bul jàpp ne da ngay noppalu. am na kaso yu ñuy sàkkaat ci biir kaso yi ngir ñuy tooñe ci kaso loolu nag suñu borom bàyyi na ko xel ndax boo xoolee Cheikh Ibra bu lay nettali biir liggéey bi mu doon liggéeyal Sëñ Tuubaa daanaka xeet yi rek la daa doon taxani rooti am na sax ñuy tënk baatu tërbiye ci ñett yooyu naan taa gi mooy taxan raa gi mooy root baa gi mooy bay yaa gi di yalwaan am na ñu ko daa tënk xaw ma nag fu ñu ko jëlee waaye am na ñu ko daa tënk ci noonu waaye loolu it boo ko xoolee dafay kii ndax baatu yalwaan bi ñu ci tudde nag ñaare mën naa jaaxal kenn ndax sëñ moom da ko daa bañoon yalwaan dafa wax ne day tax a ñàkk jom bari na am na ñu ko doon tàggu sax di war a liggéey mu ne leen nag bu ngeen dee bu leen tàllal kenn seen loxo liggéey bu ngeen mën a liggéey na ngeen ko liggéey waaye bu leen tàllal kenn te loolu it ma nga jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye yalwaan di li ko ci indi mooy dadaa am ñoo xam ne dañuy doon ci nit yi nguur yi xeeti ceddo yu njëkk yi nga xam dañ daa àgg ci yëg seen bopp gu toll ne su ma naree def nangam yàlla naa lekku sarax xeetu waatin la woon ci ñoom su ko defee ngir dindi rëy googu moo tax ñu di leen yalwaan loo waaye la ñuy yalwaan sax du caagi ne dañ caa jublu lu ñuy dundee wala nangam moo tax ñu dugal ko ci waaye daal li gën ci lu gën a gaaw a jëriñ nit ci biir Sëñ Tuubaa mooy wàcce sa bopp suufeel sa bopp ndax sëñ bi bi mu ñëwee lislaam la fekk moom it la yeesal amut ab tariixa loolu la waxoon sosuma ab tariixa yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon laa ñëw fekk mu fargay mooy sax ñax wala sax ay nangam ba kenn xàmmeetul ne fii mooy yoonu mu gajj la ca doonoon ab gajj bay ñax ma daa di ne ku bëgg a dem ñëwal yoon waa ngi loolu mooy yoonu tarbiya yu mu yeesal su ko defee nag lii la ci yokk ndax daa fekkoon biir réew mi xaajal ko ñaari xaaj doomi soxna yi ceddo yi doomi soxna yi li ëpp ci ñoom demoon nañ ba fàtte seen baax ngir bëgg daraja ak bëgg alal ñenn ñi dem tafu ji ci ceddo yi fàtte sax seen baax complètement bu dee ceddo yi it bëgg daraja ak xëccoo alal tax na ñuy rayante di jàpp nit ñi ay jaam di def ay jëf yu doy waar sëñ bi nag bi ñëwee te bëgg a yeesal lépp daa fexe ba ak nitam ku ne ñaar yooyu moom ci ngay njëkk a jublu doo bëgg daraja ndax murit bu ne fu ko kum jàpp ne moo ko gën a jege Sëñ Tuubaa fekk ak fu mu mën a doon mën na ne groupe ci suuf raam wàcce darajaam sippi darajaam alal it du ko tënk fenn ndax lu mu mën a am ci alal bu yëgee ne Sëñ Tuubaa soxla na ko mën na koo joxe ñàkk ba noppi teg ci ay jooy far waaw yooyu dafa mel ne yooyu rek la sëñ bi kii am na Sëñ Saaliw daana ko misaal di wax ne yoon wi daal ñaar yi rek la tabe woyof nangoo liggéey tabe woyof nangoo liggéey ñett yëpp nag boo ko xoolee feeñ na ci seen biir liggéey bi ñu ngi ñaan rek Sëñ Tuubaa gën leen a gàttandu ak tawfeexam ak ndimbalam noonu yi rek la tey yoon li ma wax sànq lépp loo ciy tàmbali rek dana bari ñu la jàppe sax ab dof wax nag jërutee bañ ndax jëmmi Sëñ Tuubaa ci boppam daanañ ko wax dofam moo daan sël bi suñ bay jaxandañ ko wax ba ngay soog a jóg ñëpp naa dafa dof nga mujj far di ñu faj gi ndof lu muy lorati mboolem ko daa wax ne yaa dof kooka moo di ko dof te wax man nag sax ku dul yow kooka lu mu fajati yaa ubbi dënn yi dundal sunna ray fi bidaa lee tax nu waaru te naa bii dof du bay sayati su ko defee noonu rek ngay continuer di xuus di dem naan dafa dof de bëggul dara jëmut fenn ñii li ñuy def lu mu ngay wéy rek su ko defee boo ci doxee ab diir li la Sëñ Tuubaa di njëkk a yëgale ne yëg naa la mooy da ngay jékki-jékki rek nit ñi di womatu du ñëw di la ci fekk si ndax ku leen laaj xëy na ba ngeen koy tàmbali ñu néew ngeen ci woon ñëpp naan dof yi lu ñuy def nii
guddi gi ñu war a nelaw yi bàyyi fi seen nelaw ñëw fii naan xamu lu ñuy def ni waaye dañuy jékki-jékki rek di rocc ko par benn di ñëw di fekk si ñii di indi seen i alal ñii di indi seen ndax ñett yi rek ñeent yi ci li ñuy liggéeyal sëñ Tuubaa xel mu sell mu rafet mënees na cee liggéeyal sëñ bi suñ mbër mu saaxoon na ko alal ju bare ju lew mënees na cee liggéeyal sëñ bi doole ju bare ju lew mënees na cee liggéeyal sëñ bi waaw bu ko defee ñett waaw bu ko defee la ngay gën a yëgee ne sëñ Tuubaa yëg na la mooy loo war a amul coono ba noppi doo ko ci yëg nga xam ne sëñ Tuubaa da ko nangu loo xam ne saw ñaq day génn ngay fanaan ci ba bët set te teewut yendoo woon ngaa sonn ba noppi doo ko yëg xamal ne sëñ bi da ko nangu ba noppi loo gën a dem di gën a yëg tawféex ci sa xol ak mbégte nga xam da ngay mujj ba yàkkamti guddi ajuma gi ñëw waaw bu jàllee da ngay yàkkamti mu ñëw loolu la ndax fi ne boo gisee saxaaba yi bi ñuy xeex ca Badar di ñetti téeméer fukk ak ñett ñi ñuy xeexal di junni xam nga dañ mën nañu dañ leen a ñettite waaye teewut ñoo gañe ndax lan mooy sawarteg ruu gi ñuy am loolu nag fi ne mën naa am ci lu baax mën naa am ci safaan ba fi ne nii boo xoolee ñiy waddi ci terrain yi di football fi ne dañuy dem ba sonn ba làccal waaye ñi ci gañe mën nañoo continuer waat lu ëpp li ñu doon waddi di ko waddi di dem fi ne ñii ci mbër yi di dóorante ba gaañu ku ci gañe guddi gépp doo koy fanaane loola kañ gañe moom day dem nelaw yi waaye ki nga xam ne li muy def wóor na ko ne am na ci mooy nangul nañ ko dootu ci yëgub coono foofu rek nga koy yëgee yàlla na sax te yàgg te ngeen ànd cee ngërëmul sëñ Tuubaa man de maa ngi ci seen biir man waaw man daal li ngeen def neex na ma lool te saf na ma lool yàlla nañu ci dajeek tawfeexi sëñ Tuubaa ngërëmam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu